li ngeen tàmbalee muy laaj bu am solo muy li tax sëñ bi taxawal yoonu murit ak bi ma ko taxawalee ci lan la ko taxawale muy lu am solo loo xam ne lu mat a fàttaleel lu mat a waxtaane la ndax ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba dana doy rek ci misaal bi muy ñëw li ko andi mooy yeesal diine yeesal lislaam rek moo ko taxoon a ñëw te yaakaar naa jàngkat yi dégg nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu wax ne bopp téeméeri at bu nekk yàlla dana yónni kuy tajdiid maanaam kuy yeesal li fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon muy sunnaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fiy bàyyi ko dafa joxe woon ndigalul nañ ko jottalil message am kenn ku ci nekk sa kemtulaay kattan fa nga ca toll ak la nga ca man ballighu anni walaw aaya loolu defe naa saxaaba yi déggoon nañ ko ba tisaaroo ci goxi adduna bi loola tax na ba boo seetee yenn saxaaba yi seen i bammeel am na ci ñu seen i bammeel nekk siin loolu lépp nag ngir tisaare daawa bi nga xam ne moom la yonente bi alayhi salaatu salaam andi woon te suñu borom matal ko ci gërëm ko jàpp diine l'islam muy diine ji mu reconnaître ci al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'amati wa raditu lakum al islaama diina loolu bi mu amee ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wasallam xam ngeen ne alxulafaa al arbaa daf ca la tàmbalee Seydina Abu Bakr Siddiq day mel ni ginnaaw yonente bi mu fi bàyyi koo rek xeex bi njëkk a taxaw ci jamonoy Seydina Abu Bakrin la ñu koy tuddee xurubu ridda nga xam ne booba ñenn ci jullit ñi dañoo lànk ne dootuñu joxe asaka te asaka di ponk boo xam ne boobu lislaam la Seydina Abu Bakrin taxaw nag ci delloo si waat jullit ñi ci ponk boobu du dañee ci moom loolu wane na kon taxawaayu lislaam ba mu fa jógee Seydina Omar ibnul Xataab nga xam ne mooy ñaareelu xalifa yonente bi sallallahu alayhi wasallam di alfaruq di koo xam ne dimension bu rëy la am moom mi nga xam ne moom it dafa ñëw delloo si waat jullit ñi amee waat taxawaay bu rëy gis nga ne ci xeex yooyu ak bañ message l'islam bi jàll ak noonante gi moo tax ñu faat ko moom Seydina Omar tam nekk ñaareelu xalifa yonente bi alayhi salatu wasalaam Seydina Ousmane it nga xam ne mi ñu koy faat am na 83 ans nekk koo xam ne it taxawaay bu rëy la am ci l'islam moom it ñu faat ko léegi bi loolu xewee nag Seydina Ousmane kon Seydina Ali moo war a toog nekk xalifa yonente bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Muawiya nga xam ne dafa nekkoon gouverneur ca Cham moom it gàntal bañ a nangoo jaayante ak Seydina Aliyu ngir nañ leeral kan moo rey Ousmane loolu bokk na ci li tàmbali indi nag ay séparation ay yëf di tàmbali xew loolu moo tax Seydina Aliyu moom it dem ba jàmmaarloo ak Seydina ak Muawiya ibn Abi Sufyaan ñu jàmmaarloo ñoom ñaar rien que rek ngir l'islam mën a continuer mën a taxaw defe naa jéem nañoo waxtaan ci seen biir ngir négocier jafe na ndax bu dee ci bi ñu dajee war a xeex ba sonn di sàkk solution kenn ku nekk sàkk na ndaw lu la teewal bu dee Muawiya yaakaar naa Omar ibn al-As la bu dee Seydina Ali Moussa al-Ash'ari waaye taxul liñ bëgg mu am ba mujj ñu faat Seydina Ousmane Seydina Ali te guddi gi ñuy rey Seydina Ali ñetti complot la yoo xam ne dañu programmé rey Omar ibn al-As programmé rey Muawiya ibn Abi Sufyaan mais nag Seydina Ali yu la ñu jot a rey bi mu fi bàyyi ko Assane war a doon xalifa bi mu toogee ab diir coow li gën a bari mu bàyyi xalifa gi bàyyee ko Muawiya ibn Abi Sufyaan kon loolu day mel ni ci la tàmbalee ay lu ci nekk di xew l'islam di gën di wàcc si ba tabbi ci sunu sow jant ay nit yi diine taxawal fi l'islam di dugal fi l'islam xeex l'islam ci ay jaasi xeex ko ci joxe seeni bakkan mën nga ci tudd ñu bare ñoo xam ne kenn ku ci nekk taxaw na ngir défendre l'islam sunu mag yi démb yooyu l'islam xam na leen loolu bi mu amee ba sëriñ bi feeñ ci Amadou Bamba ci atum 1270 wala doon 1853 ci la feeñ ci Mbakke Bawal feeñ nag ci askan woo xam ne askanu xam-xam la ak tedd nga ndax boo ko toppee ci ndey ak baay day dellu ci rasulullahi maamam yëpp Asan la ak Sayyidatuna Fatima mi nga xam ne mooy way juru Asan ak Useynu kon boo ko toppee silsilaam day nekk ab sharif sëñ bi mu feeñee ci fekk ay maamam doon ay jihaadkat ay wootekatu l'islam boo xoolee ku mel ni maam Maaram ku mel ni maam Balla Aïcha ku mel ni Serigne Bousso bi ku mel ni ñoom ñooñu ñëpp di ay aw askanam nit yi taxawal diine lañ
nit yi xeexal lislaam la nekk nit yi xam-xam nekk ay delluwaay yu wóor a wóor sëriñ bi it keppaaroo ci loolu tàggatoo ci loolu kon moom bii bi mu nekk environnement bi mu feeñee day nekk boo xam ne bi ilmi yi lay doon muy béréb boo xam ne béréb bu xam-xam la xam-xam rek la ñuy yittewoo bi sëñ bi jógee nag dafa amul genn bëgg wala jenn yitte lu may jëm ci boroomam ndax tëbul rek daal di taxawal yoonu murit bi mu feeñee ci ak njëlbeenam la tàmbali wone ci aw yoon wi nit di war a jaar wane lu teel a wuute ak yeneen melokaan ndax defe naa ci histoire néew na nga dégg koo xam ne ci bi muy am juróom-ñaari at lay fanaane naafila te loolu dafa dégg wax joo xam ne way juróom soxna jaaratullahi maam Mariama Busu daana ko wax di leen ci delloo te boobu waxtu ndaw la naan leen milda bi saalihin qiyaamu layl gaa ñu baax ñi li ñu leen nawee woon mooy taxaw guddi di naafila loolu sëñ bi daf koo teel a dégg ba bu guddi masaa jot booba dalagul jàng waaye day taxaw na temm di naafila ba fajar ngir teel a dégg wax jooju nga xam ne way juróom mi ngi koy wax nekk koo xam ne dafa teel a géeju ci xam-xam ne ci keppaaru way juróom Xaadi Mamar Anta Sali mi nga xam ne mooy baayam nekk Bahrul Ulum nga xam ne baayam moo nekk université bi gën a rëy fii ñu baree bari ci yeneen turuxu suufiya yi jàngee nañ ci Serigne Mbacké Mor Anta Sali ndax Bahrul Ulum namiril ma'i mawruda la kenn ci borom xam-xam yi waxoon nañu ko muy Serigne Mamar Kan loolu bi mu amee sëñ bi nekk ci keppaaru way juróom ndax way juróom jàngalekat la xutbu la xawsu la waaye sëñ bi it sëñ te taxawal dara ndax kilifaam a ngi dund muy Serigne Mor Anta Sali nga xam ne fu ñu mën di nekk day ne ci keppaaram waaye ne ci daaraam di jàngaleel way juróom teel a wone it ci xam-xam lu yéeme ndax ci waxtu daara yi way juróom ci la taalif téere yoo xam ne sëñ Mor Anta Sali ci boppam jàngal na ko ay doomam ñu di ko jàngale ci biir daara ci loolu bi mu amee mu continuer nga xam ne béréb yi way juróom nekk yépp boo dem feeñee Mbakke Bawal ñëw Xuru Mbakke dem Poroxaan jóge Poroxaan dem Pataar jóge Pataar ñëw Mbakke Kajoor fu ci nekk way juróom lay àndal ndax way juróom moo nekkoon xaaw bi moo nekkoon ko daan atteel Lat Joor waaye sëñ Mor daw ñu bokk pay maanaam benn dëkk maanaam bu Lat Joor nekkee fii lay nekk moo waral bi mu nekkee Kër Amadou Yàlla mu nekk Pataar ba mu nekk Sugeer mu nekk Mbakke Kajoor léegi bu bisu atte bi jotee nag mu ñëw atte sil ko delluwaat ndax sëriñu daara la woon waaye bi ñu demee ci 1300 ñu koy wax assis muy sëssin di 1300 war a doon 1882 ndax assis mooy 1883 même 1880 du sori 80 81 ndax yoonu murit 1881 la jàpp 82 la taxaw bi way juróom di dund amul dara lu muy taxawal nee naa la amul dara lu muy bëgg amul dara lu muy yëkkati keroog bi way juróom génnee àdduna Serigne Mbacké Mor Anta Sali ci dëkk bu ñuy wax Mbacké Kajoor bi mu génnee àdduna way juróom batale woon na ñu yóbbu ko dëkk bu ñuy wax Deqale ñu andi ko Deqale keroog bi ñu ko dencee ba noppi am na ko ñuy wax sëñ Ahmadou Ndoumbé Mar Sill moo ko jullee moo def discours waar nit ñi delloo si leen ne leen nag daal di woo sëñ bi ana Ahmadou Bamba sëñ bi ñëw ba jege si mbooloo mi mu ne ko noo ngi lay jaal sa way jur wi waaye nag danoo bëgg bu noppee nu ànd dem ci buur bi fi nekk nu jaal ko sa way jur mu teg la béréb ba mu tegoon sa baay te xam naa loolu njëkk rek laa ciy gis loolu defe naa noonu la ko sëñ bi Lamin Jóob adda ngeen nettalee sëñ bi ne ko maa ngi leen di sant ci mbirum tanzir mbirum njaal mi moom maa ngi leen ci sant waaye dox nag jëm ci benn buur bopp adduna malaaka yi seere ne maa ngi jëm ci ku dul yàlla jomb naa ko te boobu fanweeri at la loolu andi na ñaari xaaj bii kuréel ne dafa dof ndax dañ ko jàppe woon asafiya ndax won gi won ginnaaw adduna won ñooñ ginnaaw adduna dëgmal yàlla di sori nit ñi ñii ne kat xel mee gàtt ndax bii pouvoir ji daraja ju rëy kenn ku ne bëgg a falu jege buur bi ñu ne la kaay ñu dendal la ak moom nga ne soxla woo xel mi daal moo guddut ñi koy poussé ci muy demit li tax sëñ Tuubaa yi mbiram dafa lu ci nekk moo ko bindal boppam bii ñu ko waxee ne ko xel mi dafa gàtt da ko bind bii ñu koy poussé ci ne ko jengal dem ci buur yi da ko bind bii dafa wax ne qaalu safihun li kaw nii lam axaf ahada wa ma rajawtu siwa arrahmani di qadari qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fii safin wa fii kadari nee nañu sama xel daa gàtt damaa doyadi ndax ñàkk a jëm ci liñ bëgg ak ñàkk a yittewoo kenn ku dul yàlla ak ñàkk bëgg kenn ku dul borom bi nee na it sama xel dafa gàtt ngir soppi ko gis bokkulu maa ngi ñoom ay gisin ñoom liñ gis ak li ma gis bokkul kon sama xel dafa gàtt ñi koy proposé na ko demal ci wuuri adduna it nga dégg li mu wax qaalu li yarkan li abwaabi salatayni tahus jawaisa tughni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiya xayra al almi wa diini mooy ñi ngi may wax jéngal jëm ci wuur yi ma ne leen déedéet man yàlla doy na ma te doyloo naa ko te man yaari mbir rek la bëgg mooy al almi wa diin muy xam-xam
ak diine loolu ba mu ko waxee da caa dolli nag leeral nit ñi ne leen ku dëgmal lii wan ginnaaw pouvoir yi wan ginnaaw mbooloo mi des na la jéem a noggatu jéem laa napp mu tegal leen lu leel warastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini du ma ragal kenn man sëñ Tuubaa du ma yaakaar kenn man Cheikhul Khadim ku dul yàlla borom bi subhanahu wa taala ndax bu ma ñàkkee yàlla rek moo may jox bu ma nekkee ci njàqare yàlla rek moo ma fay génne te bëgg poñe xiitum adduna ak bëgg ndombay tànk du ma jaral ma fekk wuuri adduna yi nga xam ne seen ëtti seytaane la ma di ko fréquenté fa kayfa yabaaduni hubbal xutaami ila jawaari man duuruhum rawdu shayatini ñu ne ko kon daal xam naa sa dëddu adduna gii daal xel mu gàtt la ay ayib la mun in kaana aybee zuhlun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini loolu moom moo ko waxal boppam loolu mi ngi am ci sësin ba mu demee ba asas di 1301 way juróom génn na adduna des na ci daara ji ab diir maanaam mën nga jàpp rek at ak i weer yoo xam ne defaat na ci nag ab tournée boo xam ne dem na fi gànnaar dem ci dëkk yu baree bari wër ko du jiitu demu gànnaar gu mujj gii mu demee woon ba mu dellu see nag la jot ndigal maanaam sosu yoonu murit ndigal la sëñ Touba jékki-jékkiw rek créé yorul ab association yorul ab kuréel du ay caaxaan maanaam ndigal la lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëw ci Serigne Touba loolu ni nga koy déggee mooy weeru koor la ñaar fukki fan ak juróom-ñaar dañoo laylatul xadr ba ca suba ga nga xam ne guddik laylatul xadr gi la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñul boppam mu shafaha nag la wax maanaam amul benn kiiraay bu dox seen diggante ndax shafaha nii la wax rasulullahi sallallahu alayhi wasallam bi rabbi ashabaka bil himma wala turabbim bi la sa faxat faxat ayanaka la mujaddidan li hada al jil yonent bi moo ne ko ahmadu booba sëñ bi day jàngale sëriñu daara la yor daara mu ne ko soppil doxalin wi bul yamate ci jàngale maanaam mu tuxoo ci xaalu tadris jëm ci xaalu tarqiya loolu aw tekkin la laaj mooy lan xam nga dafa am lu ñuy tudde nazariya am lu ñuy tudde tatbiqiya am loo xam ne pratique la am loo xam ne tawri la xam nga nit ki mën na lay jàngal misaal chauffeur bi ñu jàngal code de la route ki la ko jàngal fa mu toog la toog mais yow boo respecté wul code de la route bi mën nga cee def erreur ndax ki la jàngal yóbbuwu la danaan la awal nii rek awal nii mooy troisième position nangam loolu mooy jàngale sëñ bi nag sayqu tarqiya la maanaam day ŋàbbu ci sa loxo yóbbu ca yàlla moo tax ñu ne ko bàyyil njàngaleem kese mi te woote mu xëy ajjuma ñaar fukki fan yooyu ak juróom-ñaar dajale daara ji boobu fees na dell mu ne leen ku njàngum kese rek andi woon bis ni ki tey jot nga ndigalu dem seeti beneen sëriñ waaye man arada ma arad na fal yasir bi sayrina koo xam ne li ma bëgg moom nga bëgg doxeel ni may doxeel ñëwal ñu dem bis boobu ko sëñ Tuba déclaré li daara ji di xumb li mbooloo mi di bari ajjuma ju ñett nit a jébbalu sëñ Tuba man ñetti nit muy sëñ Adama Gueye awwalu man amali bi Adama Gueye sëñ Adama Gueye Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Cheikh Massamba Diop Sam